mbokk internet yi maa ngi leen nuyu di leen naan dal leen ak jàmm. mbir bi neexatul diggante Barthélémy Dias ba doon maire Ndakaaru ak ki nga xamante ne moom moo di état bu Sénégal dem nag ci ab conférence de presse bi nga xamante ne moom Barthélémy Dias daal di koy woote nakarul na bu baax a baax li nga xamante ne moom moo di taxawaayu état bu Sénégal bi nga xamante ne rek dafa wàññi bu baax a baax budget bu mu doon jagleel maire bu Ndakaaru jëlee ko ci 3,1 milliards yóbbu ko ci li nga xamante ne moom moo di 55 millions moom Barthélémy Dias nee na li nga xamante ne moom lañ mel lenn lalu ko lu dul mbir mu politique ndaxte ki nga xamante ne moom moo di état bu Sénégal bu weesu volonté maanaam taxawaay bi nga xamante ne taxaw na ko ngir néewal doole li nga xamante ne moom moo di maire bu Ndakaar wala néewal ko doole ci li nga xamante ne moom moo di mbir mu politique nee na li nga xamante ne moom moo di mbir mi léegi sabotage lay niroo moom Barthélémy Dias moom moo yëkkatee kaddu yu mel jagleel ko li nga xamante ne moom moo di état bu Sénégal bu mu jàpp ne rek daf ko daal di bëgg a néewal doole bu baax a baax ci wàllum politique boo tax ne nag mu daal di jëlu dogal wàññi bu baax a baax li nga xamante ne moom moo di xaalis bi mu doon jagleel maire yi bu Ndakaaru jëlee ko ci 3,1 milliards yóbbu ko ci li nga xamante ne moom moo di 55,3 millions moom Barthélémy Dias daal di xamal ne rek li nga xamante ne maire yu Ndakaaru doon na ko jëfee ci wàllum social boobu demee rek ba mënatu ko nañ jàpp na ñëpp xam ne rek du coobareem dafa fekk ne rek ki nga xamante ne moom moo di état bu Sénégal moom moo fa jaar jëlee li nga xamante ne moom moo di xaalis bu mu doon jagleel maire bu Ndakaar wàññi ko bu baax a baax moom Barthélémy Dias nee na li nga xamante ne moom moo di ndimbali mu doon jagleel ñi nga xamante ne ñoom ñoo di néew doole yi say feet paak jotee maanaam mbirum ngalax wala li nga xamante ne moom moo di tabaski buñ ko def de rek na ñëpp xam ne rek état bu Sénégal moom moo daal di jaree fi ñu mel ba tax na nag mu daal di wàññi bu baax a baax xaalis bi nga xamante ne moom la doon jagleel maire bu Ndakaaru moom Barthélémy Dias daal di xamal ne itam ne li nga xamante ne moom moo di bourse ñu doon jagleel ñii di étudiants yi pour ñu mën a dem jàngi biti réew wala daal di toog fii ci même des formations professionnelles nee na loolu itam bu am ne rek na ñëpp xam ne rek li nga xamante ne moom moo di xaalis bi ñu wàññi bu baax a baax ci mbir budget maire bu Ndakaaru moom moo jaaree fu ñu mel nee na nag li nga xamante ne moom moo di ay chantier yu nga xamante ne itam maire yu Ndakaaru lancé woon na ko maanaam fësal na ko bu fekkee ne rek sànce yu noonu eggul dinañu xam ne rek li nga xamante ne moom moo di xaalis bi ñu wàññi bu baax a baax looloo jaar wala looloo waral li ñu mel moom Barthélémy Dias yéen itam ci li nga xamante ne moom moo di dossier bi nga xamante ne moom moo di dossier Ndiaga Diouf bi nga xamante ne moom la ñu réewoon keroog bu ñu dem doon bëggoon attaqué li nga xamante ne moom moo di maire bu Dakar Sacré-Cœur bi nga xamante ne Barthélémy Dias moom fa nekkoon maire moom Barthélémy Dias nee na li nga xamante ne moom moo di dossier bu mel bi nga xamante ne war nañ kaa atte fële ci cour suprême ni ki le 22 décembre bi ñu demal moom nee na du teg tànkam foofee ci cour suprême nee na li nga xamante ne moom moo di dossier bi ñu mel ñi nga xamante ne ñoom ñoo di avocat nañ ko daal di toppatoo moom Barthélémy Dias nee na bu fekk ne nag li nga xamante ne moom moo di cour suprême dëggal na atte bi nga xamante ne cour d'appel bu Dakar moom atte na ko moom Barthélémy Dias mun na faa jaar ñàkk li nga xamante ne moom moo di mandat bu député waaye itam ñàkk li nga xamante ne moom moo di poste mairie bu Dakar bi nga xamante ne jamono ji toll nii moom moo ko daal di occupé foofee ci mairie bu Dakar moom Barthélémy Dias daal di xamal ne rek moom du teg tànkam fi nga xamante ne moom moo di cour suprême keroog bi ñuy àtte li nga xamante ne moom moo di mbir mi ne dafa fekk rek moom dina dem wuti ànd ak ki nga xamante ne moom moo di Khalifa Sall pour dem def li nga xamante ne moom moo di mbiru politique moom Barthélémy Dias nee na kenn xalaat ne mën nañ ko jëlee fi nga xamante ne moom moo di maire bu Dakar fi nga xamante ne foofu la nekkee nee na lu nga xamante ne moom moo lañ mel bu ko kenn xalaat moom mu jógewul fi nga xamante ne moom moo di maire bu Dakar même bu fekk ne lii di cour suprême dëggal na atte bi nga xamante ne cour d'appel bu Ndakaaru daal di koy njëkk a atte ci mbir mi daan ki nga xamante ne moom moo di moom Barthélémy Dias ci li nga xamante ne moom moo di mbirum Ndiaga Diouf bi nga xamante ne rek moom Barthélémy Dias moom moo daal di amel mbir ñu mel keroog bi ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay nervi bëggoon a attaqué li nga xamante ne moom moo di mairie bu Dakar Sacré-Cœur moom Barthélémy Dias daal di taxaw xamal ne rek li nga xamante ne moom moo di mbir mi même moom du teg tànkam foofee ci cour suprême bi nga xamante ne moom moo nar a atte mbir mi ba xam ndax cour suprême dina dëggal li nga xamante ne moom moo di atte mairie bu atte li nga xamante ne moom moo di cour d'appel bu Dakar wala dina daal di kase li nga xamante ne moom moo di dogal bi nga xamante ne cour d'appel bu Dakar daal di koy jël jëmale ko ci li nga xamante ne moom moo di daan bi mu daanoon kii di Barthélémy Dias moom Barthélémy Dias jamono ju nga xamante ne ci la ñuy toll moom li xamal ne rek li nga xamante ne moom moo di dossier bi ñu mel moom du teg tànkam foofee ci cour suprême nee na itam li nga xamante ne moom moo di maire bu Dakar moom bu kenn xalaat ne dina daal di jógee foofu même bu fekk ne nag cour suprême daal di confirmer li nga xamante ne moom moo di atte bi nga xamante ne cour d'appel bu Dakar daal di koy atte ci dossier bi nee na li nga xamante ne nag moom moo di mandat député moom nee na weesu na fi nga xamante ne foofu lay doon député maanaam moom doonaat li nga xamante ne moom moo di député ba tax na nag bu ñàkkee mandat li nga xamante ne moom moo di mandat député moom Barthélémy Dias nee na lu ñu mel du ko yëngal bu baax ba waaye li nga xamante ne nag moom moo di mairie bu Ndakaaru bu kenn xalaat ne moom Barthélémy Dias na daal di teggi tànkam fi nga xamante ne foofu la nekk ndaxte moom dafa jàpp ne rek état bu Sénégal amul lenn lu nga xamante ne rek loolu lay def du lu bëgg kaa néewal doole
ci li nga xamante ne moom moo di mbirum politique, ndaxte nee na li nga xamante ne moom la ñu mel loolu la ñuy seetlu ci budget bi nga xamante ne moom état bu Sénégal jël na dogal wàññi ko bu baax a baax. moom Barthélémy Dias moom moo daal di yëkkati ay kàddu yu ñu mel teg ko ci ndodd li nga xamante ne moom moo di état bu Sénégal démb bu mu doon amal ab taxawaay jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne ñoom di taskatu xibaar yi, maanaam ci ab conférence de presse bi nga xamante ne rek moom ko doon amal démb foofee ci mairie bu Ndakaaru. nañ leen toppal mbir mi lépp lu nga xamante ne jëlee nañ ko ci xibaar daan del soit fii nii yëkkee leen ko incha allah ma leen jox dig daje ci yeneen ñu tax xibaar leen naan bu leen fàtte daal di abonné yu